كما براما براما في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. xoowoon di def di indi saa su ne ay jàngale ci téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy Seyrul Qalb. tey nag ñu ngi fas yéene jël juróom ñaareelu tom bàyyi mi ngi naan وجئتك عبدا ضارعا متشبثا فأولي التفاتا خادما جاء مغرما. I came to you as a servant while hoping for a lightning of burden. Je suis venu vers vous en tant que serviteur tout en espérant un allègement de fardeau. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan wajituka dikkal naa la yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abdan di jaamu yàlla daari an di jaam bay aji toroxlul yàlla mutashabbisa waaye nekk di jàpp ci yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di def tawassul ci yow. fa awli yàlla na nga méngale iltifaatan geestu xaadiman mbëkk néeg boo xamante ne nii jaa ay ñëw ne ci yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mugrama di aji diis ak bor. mbokk yi bàyyi mi ngi naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw naa ci yow en tant que jaamu yàlla waaye tam ñëw naa ci yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en tant que kuy aji toroxlul yàlla waaye nag ma xam ni buntu boobu nag mooy ci sa buntu lañ ko mën a defee pour jot ci yàlla waaye itam may ñaan nga accompagner ma ci li nga xamante ne moom laay def jëm ci borom bi te mooy sama taalibe yépp ñu ngi bootu ci man maa ngi ñëw pour yàlla boole ñépp jéggal leen. waaye itam ñuy wax ni li bàyyi tëgg nii da ngay gis ni ba tey aaya Alxuraan la parce que yàlla moo wax ci Alxuraan mu ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahima. bàyyi mu ne yàlla fa wax ci aaya boobu ni walaw annahum doomu aadama yi id zalamu anfusahum bu ñu tooñee seen bopp jaa'uuka ñi ñëw ci yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fastaghfarullaha ñoom ñi daal di tuub seeni bàkkaar jëm ci yàlla wastaghfara lahum rasulu waaye itam yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuubal leen yàlla la wajadullaha bu ko defee rek dinañ fekk yàlla tawaaban mooy kay aji jéggale rahiman waaye itam kay aji yërëm jàmm. kon da ngay gis ni aaya bii la bàyyi tëggaat ci beneen anam daa di wane ni vraiment moom ñëw na ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam gàdduwaale na taalib yëpp indi leen ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek ñoom ñëpp ñu ànd jéggalu jëm ci yàlla yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa di wëlbatiku moom itam ñaanal leen yàlla bu ko defee rek yàlla day mujj nangu ñaan bu ko defee yàlla daa di jéggal ñëpp. kon mbokk yi ñu ngi leen di santaat di leen gërëm di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf.